asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk taalibe yi waa daaray Jëf Jël maa ngi yeeslu bu baax di leen char bu baax di jégalu ci retard bi ndax tey dama xëy génn dem ville xaw fa yàgg nag donc moo waral sax ma yéex a indi conseil du jour bi te nag conseil du jour bu tey bi macha allah dafa am solo muy nag lu tombeek lu méngoog jamono saa su ne ñun dañuy xool li méngoog jamono rek ñu indi leen ko te jamono ji ñu ngi toll ci tàngaay gu tar. daanaka du ma wax Ndakaaru sax mais Sénégal lu ci ëpp day tàng réew mi yëpp a ngi tàng te ci période am lañ nekk ñu naan ko été ak yooyu noonu xam nga mais tàngoor gi bari na lool naaj bi métti na waaw donc tey ma indi leen li ñuy wax excès de sueur mooy ñaq gu bari nit kuy ñaq lu baree bari en général dañuy seetlu kuy ñaq ku ne dañ naan la noo da ngaa wér moo tax ngay ñaq lu bari dëgg la day firndeel wérgu yaram ci doomu aadama waaye tamit. attention am na lu muy faagaagal ci doomu aadama am na maanaam fu muy faagaagalee doomu aadama am na ñàkk wu bëri feebar yi muy indil doomu aadama donc ñu xuus ci biir xam lu mu doon waaw comme ni ko turam di wonee rek ñu koy wax l'excès de sueur maanaam l'hypersudation mooy ñàkk wu bëri turu professionnel bi maanaam ci tey boo demee ci pajkat yi ñoom ñu ngi koy wooyee hypersudation mooy tur ñaq gu bëri ñu ne la elle correspond à une transpiration excessive maanaam moom dañ koy boo li ñuy woowee hypersudation boo ko déggee mooy maanaam mi ngi firndeel ni loolu mooy ñu ngi koy mooy ñaq gu bëri maanaam nit kuy ñaq lu bëri ñu ne la elle est diffusée ou souvent localisée aux aisselles pieds et mains mooy lan mooy maanaam tey ji ñaq gu bëri liñ ci seetlu lu ci ëpp ñenn ñi ci poqataan la wala ci tànk yi wala ci loxo yi waaw loxo yi day ñaq tànk yi di ñaq dafa am xeetu ñaq yoo xamante ne moom moo jagul ay loxo yu ñaq ay tànk yu ñaq ñu ne la lorsqu'elle est généralisée une cause est recherchée toujours buñ ko xoolee rek dañuy jéem a xool lan moo waral tey ñaq gu bëri gi am na lu ko sabab waaw ñu ne la elle peut entraîner des maladies de la peau waaw ay mycoses ak yu mel noonu genre feebaru der mooy ñaq gu bëri baax na nit di ñaq mais ñaq gu ëpp di ñaq di sotteeku comme robinet kooku bu lay dal di la dal lu bëri ñu lay xamal ni mën na dem ba jox deru yaram bi ay jàngoro yu mel ni ay mycoses ak yeneen jàngoro yi der waaw léegi nag donc ban feebar moo war a mën a tax nit di ñàkk bu baax a baax ñu dugg ci loolu. voilà donc fii ñi ngi ñëw ne la hyperhidrose parce que dañ la laaj fii ne la dañoo poser question di laajte pour xam ban feebar ban jàngoro moom mooy tax nit di ñàkk lu bëri jàngoro googu noonu dañ la wax ne tey jii buñ ko seetloo ba xam ni nit ki day ñàkk irrégulièrement maanaam tànk yeeg loxo yeeg poqotaan beeg yaram bi day ñàkk lu bari ñu ne la ñàkk googu noonu tey buñ bëggee xam jàngat ban feebar moo koy def ci yaramu doomu aadama dañ koy defloo diagnostic médical bi nga xamante ne maanaam moom moo gën a gaaw gën a yemb ci pour mën a xam ñàkk bi diagnostic boobu moom la ñuy wooyee hyperhidrose mi ngi lay wax foofu ne la un dysfonctionnement du système nerveux central loolu mooy hyperhidrose système nerveux central bu ñu ko waxee rek boo déggee système nerveux central rek mooy yuur ba ñuy wax ci li jëm ci wàllum yuur ba waaw en général donc dañuy diagnostic boobu moom loolu lay saytu ci yuuru doomu aadama bi ci système nerveux bi xam exactement lan moo waral nit ki di ñàkk lu bari. ñu ne la des millions de personnes souffrent de cette maladie qui affecte généralement les mains les pieds les aisselles le visage ñu bëri ay doomu aadama yu bëri comme sama genre gi dañuy ñaq rek waaw ñi ngi amee hyperhidrose bi tey ñi ngi dundeek feebar boobu te xamuñ ni feebar boobu moo tax ñuy ñaq seen loxo yi di ñaq seen tànk yi di ñaq dawalkatu oto yi des fois ñu naan la da ngay gis borom day obligé sax fu mu toll di yor serviette waaw parce que ñaq bi liñ koy gën a seetlu ci doomu aadama mooy ci xar kanam gi mooy visage aisselle mooy poxotaan pied mooy tànk yi ci suuf mais mooy loxo yi
donc dañuy seetlu pàcc yooyu ci yaram bi dañuy ñàkk lu bari waaw amul sedd amul tàngoor moom day ñàkk rek donc mi ngi xeetu jàngoro bi gannaaw bu ñu ko defalee diagnostic bi. waaw comme ni ma ko tàmmee di leen ko wax saa su ne rek ci samay leçon di leen wax ne la jàngoro guñ fi indi rek wax leen ko dinañ wax lan mooy cause bi maanaam lu koy sabab waaye tamit dinañ indi lan mooy saafara si tey jii nag ñu ne comment stopper une transpiration excessive comme ni ma leen ko tuddee ci début leçon bi excès de sueur la maanaam ñu ngi koy woowee hypersudation mooy transpiration excessive mooy nit kuy ñàkk lu bari donc ñu ne la dans le cas de la transpiration abondante et ou intense voilà dafa am abondante et ou intense am na ñoo xamante ne boog seen transpiration dafa abondante te dafa intense maanaam day ñàkk lu bëri te amu ci waxtu am na ñoo xamante ne day ñàkk lu bëri mais peut-être su tàngee la wala yooyu mais am na ñoo xamante ne ñàkk lu bëri en même temps amul app chaque instant mën nañ ñàkk même bu ñu deful dara dañuy toog seen loxo yi di ñàkk ak yooyu donc ñu ne la il convient alors de prendre un soin antitranspirant mooy lan ñu ne la loolu bu la dalee rek tey jii pour nga mun a arrêter sueur bu métti gi ci yow ñu ne la wàññi ñàkk bi nan nga koy def ñu ne la da ngay jël li ñuy wax soin bu ñuy wax antitranspirant garab yooyu ay xeetu garab la yoo xamante ne day tax nit ki ñàkk gu bëri googu di ñàkk ci moom di denc ci moom mu xaw koo atténuer bokkul ak koo xamante ne day ñàkk de nature waaw affaire bi ça fait deux ki nga xamante ne dafa amee jàngoro yi ñàkk kooku tey jii antitranspirant lay jël antitranspirant nag mooy ay garab yu ñuy woowee spray avec alcool wala flacon à bile yooyu ay garab la yoo xamante ne ay antitranspirant la waaw nit ki am jàngoro ji mën na koo jël donc ñu ne la tout en étant vigilant en cas de peau sensible pour ne pas créer d'irritation voilà surtout dafa am solo dafa am ñoo xamante ne seen deru yaram dafa woyof léegi nag ay garab la yoo xamante ne parce que da nga koy utiliser mais ni nga koy utiliser tamit ci deru yaram bi da ciy am ay effets yu mu ci mën a def ay effets secondaires mooy ki nga xamante ne am na ñoo am seen deru yaram dafa nooy ñooñu waruñu jël garab googu wala di ko jël tamit instantanément chaque instant di ko jël déedéet dafa am ni ñu koy jëlee ñooñu dañ ciy ànd ak vigilance di xool bu fekkoonte ne tey da nga yor yaram boo xamante ne der bi dafa nooy lool garab yooyu dañ la koy déconseiller bu fekkante ne nag tey sa deru yaram vraiment résistant na mun nga ko di ko jël di ci traité wu voilà. kon ba tey ñu nekk ci comment stopper maanaam nan la ñuy arrêter ñàkk gi ñu ne la ces soins antitranspirants sont souvent appliqués le soir en cure de quelques jours waaw mooy naka garab yooyu ñu la wax antitranspirant yooyu mooy garab yooyu nga xamante ne tey yow mi am jàngoro yi ñàkk bi garab googu benn nee nañ la da nga koy jël mais nag bu fekkonte ne sa deru yaram dafa woyof attention kon yow da nga war a moytu garab googu bu dee nag sa deru yaram dafa résistant mun nga koo jël aussi tamit ñu ne la ni nga koy jëfandikoo mooy da nga koy appliquer bu ñu la nee appliquer le soir mooy lan da nga koy diwoo garab yi da nga koy diwoo waaw diwoo le soir maanaam bu jant fenkee jëm guddi mun nga koo diwoo balaa ngay dallu waaw pendant quelques jours la nag traitement bi pendant quelques jours nga koy jël di ko diwoo au fur et à mesure da ngay gis sa ñàkk yaram day commencer wàññeeku ni nga daan ñàkkee sa loxo yi di tooy tànk yi di tooy da ngay gis affaire yooyu day daal di wàññeeku. donc mi ngi noonu lii moo doonoon seen conseil du jour waaw ngeen àndoon ceeg ndongo li am ni Moustapha Fall ñu yeesluwaat bu baax waaw di leen xamal ni ñu nag daaray jëf jël ba faw incha allah waaw saa suñu amee rek lu ñu mën a xamle rek daañ ko indi fii yaatal ko ñun ñëpp ñu jariñoo ko yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp defal ñu jàmm ak tawféex defal ñu wér-gu-yaram barkeb maam Massamba Fall jërë ngeen jëf.